mais liberté boobu tamit est-ce que waruñu xam ne tamit am nañ ci responsabilité am fu ñu yem ak moom bañ ci ëppal wala ñu xaabaabal. mais kenn abusé wu ci. si parce que parfois da nga gis ñoo xam ne dañ naan kilifa diine dañu nekk di leen saaga ci internet bi ku wax ñu saaga la loolu tamit beneen jafe-jafe la. kan moo wax loolu. bëri na temps yi moom la ñëpp di ñaxtu. ban kilifa diine lañ saaga. bon ci réseaux sociaux yi da nga koy gis. kan. bëri nañ. presque fii ku fa wax léegi ñu saaga la. kan la ñuy saaga. bëri nañ. ñuy saaga anañu. waaw loolu foofu la question bi nekk. ñan ñooy saaga foofu la question bi nekk je pense bien. anañu xam nga déjà nee naa la kilifa diine fii man de gisuma fi ko fi saaga kilifa diine. waaye nag nga nekk kilifa diine wax ba pare nag ne amul mais moom mënul nekk. nee naa la ñun chance bi ñu am suñu mag ñi amuñu ko woon dañu am lu ñuy comparer information koo mën a doon foo mën a bokk soo waxee dinañ càmbar parce que yàlla moo nañu na ngeen utiliser seen xel xibaar bu leen dikkër na ngeen ko càmbar na ngeen xam li ci dëgg te débat ku ko ragal noppil. maanaam ku wax bañ ñu. noppil ñu contredire la wala tu n'es pas obligé de parler. noppil soo ñemewul débat noppil parce que fii on est dans une république ñun ñëpp loolu la ñuy wax. non mais dañ naan kilifa diine kenn xamee leen ak débat tamit ñoom bu ñu waxee seen wax moom kenn daaw ci teg baat. kenn daaw parce que nee naa la amuñu woon lu ñuy comparer information bi niveau de vie foofu la tolloon. non mais ba léegi sax foofu la war a toll. parce que ñoom dafa am fu ñu leen teg ci niveau société boo xamante ne seen kàddu daanaka kenn du ci teg baat. kenn du ci teg baat ban. kenn du ci teg baat bu ñaaw. waaw mais nañ si wax suñu xalaat kenn waru ci teg baat bu ñaaw mais nañ si wax suñu xalaat li bon nag mooy nga nekk ci penc mi nag wax dëgg yàlla njaboote ñëpp wax ba pare nañ ñëpp nañu wax waaw non yonent bi lu mu amul kenn waru ko soxla ci kaw suuf. te yonent bi yàlla da ko ber. xanaa ngay wax ak jaayeer yi rek mais bu dee yaa ngi wax ak ñi xam nañ ni fii moom yonent bi sax dañ koo ber te waxam da daan am débat waxu yàlla rek moo amul mais il faut que ñu bañ leen tamit ñoom kilifa di induire en erreur lu yonent bi amul yàlla suñu boroom sax amul unanimité lu yonent bi amul yàlla amu ko ku ko bëgg ci kaw suuf xaw ma looy woote. xaw ma ko yàlla sax amul ñëpp gëm ko yonent bi da daan wax mu nekk débat bu dee waxu yàlla la nag on exécute. léegi nga nekk xalifa yonent bi fii ku fi nekk ci diine rek xamal jàppal ni yaa amirul muminin nga xalifa yonent bi nga parce que diine yonent bi la yàlla yónni woon ci ñun nga nekk xalifa yonent bi donc bul ñaan yàlla am lu yonent bi amul ba pare fan la saaga yi di jógee dafa am benn acharnement bu am nguur gi ñooy promouvoir saaga. comment. ndax ne patriote du saaga. gis nañ fi koo xamante ne nii non Ousmane Sonko bokk li mu wax moom rek mooy seul politicien bu taxaw ne képp kuy saaga bokkoo ci man képp kuy saaga waxuma sax ay kilifa diine képp koo xamante ni yaa ngi génn di saaga ci penc mi xaw ma la bugguma laa xam bokkoo ci man amul benn homme politique bu mus a jël responsabilité mu wax loolu. Macky Sall contrairement day photo ak ay saagakat di sinab ak moom. jël ay saagakat dugal leen assemblée nationale Souleymane Jules Diop saagakat bu mag ba jël ko dugal ko et message mu ngi ci palais bi et cetera et cetera et cetera ki saaga kilifa diine yi nag je pense que Fouta Tampi la tudd moo taxaw ne Baye Mbaye MC demal nga wëri sa baay te Macky Sall la àndal kenn intimidé wu ko kenn mënul génne koo xam ne Pastef la bokk wala muy défendre Pastef bu yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci benn kilifa diine bañ na ko ba ñu nekk bitim réew di saaga sax dañ ne ñoom ànduñu Ousmane Sonko li ñuy def seen propre initiative lañ ko jëlee. waaw foofu laa doon bëgg ñëw. ñu nekk bitim réew boo nee ñuy défendre Sonko am na ñu nekk bitim réew. moom laa dama ne ñi am na kàddu ñu yëkkati ci kilifa diine. waaw moom laa dama ne ñiy défendre Macky Sall nag déggoo man la kii défendre Macky Sall nii dafa saaga kilifa pour a Macky mais saaga lañ ko xamee Macky Sall moo ko dugal Assemblée nationale c'est grâce à Macky Sall kon kan mooy promouvoir Souleymane Jules Diop lan la fi ñii di wax lu Souleymane Jules Diop waxul il est au palais nangu naa ni ay saaga am na de waaye kuy saaga ak fu saaga yi jóge loolu laa bëgg rek ñu laaj ko damay bañ ñu jël saaga yi xëpp ko doomu jàmbur ji nga xam ne moom mooy ñaaw yaay lu ñu jël xëpp ko muy Ousmane Sonko duñ ko nangu man nangu naa mën naa nangu saagante am na du sax saaga ay saagante moo am mais fu saaga yi jóge ak kuy saaga loolu rek lañ soxla ñu wax ñu ko mais nag jël saaga yi bu ko xëpp ñaaw yaay moom duñ ko nangu moom mais fan yi dañoo gis ne bu génnee dem di nemmeeku ndiiraan bi topp ko
ba délégation yëpp parfois police dugg ci gazé leen wala convoi am ay jafe-jafe yu muy dund loolu noo ko gisee nit ñi koy topp ak takk der yi parfois. Macky Sall bëgg ku ko topp moo tax mu dem Thiès ji. bëgg ku ko topp moo tax mu def caravane bi mu def Thiès ji. non waa Thiès a génn teeru ko. conseil des ministres est-ce que gazé nañ ko la def ji woon. est-ce que gazé nañ ko. yàlla fayal yàlla. yàlla fayal yàlla moo tax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da daan wax ni yàlla nañ yàlla xañ lépp saf ràññee. yàlla nañ yàlla xañ lépp saf ràññee. saf ràññee mooy discernement. te le peuple dafa ràññee. laaj naa la lan moo tax gazé wuñ Macky Sall ñuy gazé Ousmane Sonko. Barthélémy Dias fii la génn di dox veille élection législative xaw ma municipal yi ñu jàpp ko jamono boobu au même moment Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi dox mu ngi nemmeeku ay militants au même moment. ñun lii la ñuy dénoncé nag lii sa amul benn rapport bu nga xam Barthélémy pour kaas lii parce que sa bopp nga koy kaasal injustice la mais ñoom malheureusement jël nañ Sonko ñun ñi sax bu ñu bëggul woon ànd ak Sonko ñoom ñoo ñuy poussé ñu ànd ak moom parce que da ngay génn di wax dëgg ñu amul benn rapport ak Sonko ñaa booy Sonko yi la maanaam ñoom képp ku baax féetale lañ la Sonko képp koy wax dëgg féetale lañ la Sonko ñoom essayé ñooy def campagne sax ñoom li ñu ci tekkee mooy ñu réew ñi nga xam ne dañuy saaga noonu lañ waaw nee naa la même ñu nekk bitim réew di saaga ñoom ci boppam ñoo waxal seen bopp ñun ànduñu ak Sonko li ñuy def suñu bopp lañ koy defal suñu intérêt bopp la suñu initiative bopp la waa xanaa nit kay loo koy tuumaal ba moom mu waxal boppam Sonko it waxal boppam ne képp kuy saaga ànduma ak yow bugguma laa xam loo xam ne Macky Sall mosu ko wax benn homme politique mosul taxaw ne képp kuy saaga bokk ak yow ñoom ñu bon ak ñu baax ñëpp lañ doon xëcc remel parce que dañ leen di utiliser parce que électoral lañ soxla luñ ko amee baax na Sonko rek moo segg ñi muy àndal moo filtré moo taxaw filtré ñi muy àndal ne man ñu bon du ma ànd ak ñoom kuy saaga kilifa yi du ma ànd ak yow kuy saaga waate du ma ànd ak yow te xoolal kan ngay gis muy réclamé wu Pastef élégance ngay gis si moom une très bonne communication mais xoolal l'avocat du peuple Ngagne. kan mooy l'avocat qui fait le buzz. mais Ngagne temps yi topp le jeune avocat maître Ngagne le jeune avocat Ngagne Demba. qui fait la fierté de toute la jeunesse. greffier la. qui fait la fierté de toute la jeunesse sénégalaise. man dama am fierté ci gaayan boobu damay réccu sax lu tax continuer wu ma jàng su ma koy déglu muy wax damay rus li ma teel a bàyyi. c'est vrai ko am xam-xam la. yàlla na yàlla guddal fanam. kooku ndaw bu mel noonu di nga ko am sam réew di ko stigmatiser ndaw bu mel noonu di nga ko am sam réew di ko néewal doole kooku da nga ko war a dooleel kooku da nga ko war a promouvoir kooku da nga ko war a tiitaroo wallahi il fait la fierté de toute la jeunesse sénégalaise ndaw yi topp Sonko ndaw yi topp Sonko ngi nii nag. mais du ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis. déedéet ndaw yi topp Sonko ñoo ngi nii ñooy Pape Ngagne Demba moomu. waaw ndaw yooyu ñoo topp Sonko ak ñu mel ni moom. keneen koo gis nag muy def leneen yonent bi sax amu ko loo xam ne yonent bi amu ko nag kenn mënu ko am na ñoo xam ne tey ñu ngi mbubboo diine di ci def lu leen neex ñu ngi mbubboo yonent bi di ci wax lu leen neex mais ñu ngi mbubboo yonent bi di bokkaale yàlla troisième candidature président Macky Sall tamit coow la si dëkk bi waaw coow la xalaat nga mu indi jafe-jafe ci réew mi bu baax mën na ko yëngal lu tax waxu ko ba tey Macky Sall moo la ko ram il en est tellement conscient lan moo tax waxu ko ba tey mais Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee dina yëngal dëkk bi bu baax mën na yëngal dëkk bi waaw kay ay waay yàlla fay la yàlla fay la laaj bi nga ma laaj neex na ma dama gis télé bi benn paa la bu nekk 2S mu ne Ousmane Sonko du moom moo ko mujjee wax nag quoi mooy ñiy wax nañu rey Ousmane Sonko benn aali xam nga la moo daaneel nguuram benn étudiant moo xaru étudiant te benn aali demoon na ba il faut ñuy wax nit ñi parce que ñooñu mag nag waaye ñun soxlawuñ magum jëmm magum xel la ñu soxla gis nga mag ñi toog ci télé bi teg ni ñoom ñu ñuy atteindre dañ leen a raw lu bari ci seen waxu dof yooyu ñuy wax seen wax yi sax ay teggin du la mayaat nga toog di ko nettali te ay mag lañu soxlawuñu magum jëmm jàppal li ma la tey magum xel lañ soxla pour ñoom ñuy wax yëpp ñu noppal seen bopp parce que âge moom du dara quoi sagesse moo am solo boo nekkee mag di wax waxu xale ba xale yi sax ñoom rus nañoo jaaraat ci li ngay wax benn aali demoon na ba chauffeur taxi yi homme de tenue yi ak population bi daanaka demoon nañ ba tolloo daanaka ngir dictature pourtant Macky Sall li ma ciy wax nii Macky Sall moo ma ko nettali en 2011 plateau Walfadjri xaw ma 2STV ma Pape Ngagne xaw ma moo Sidi Lamine Macky Sall moo doon théoriser thèse benn aali bii moo ko doon fàttali lii ma ci xam laa Macky Sall moo ko wax Macky Sall ñun du ñu wax ak moom de ay kàddoom rek lañ koy indil tegal ko keroog problème mu Mbàkke bi moom après ay kàddoom lañ koy indi bi ñu ko defee Jurbel gis naa vidéo bi yàlla fay ko bëgg yàlla fayal ñu ko
waa Soleil Levant dañoo war a jël Macky Sall. waaye déet waay yow tamit Serigne Touba non Macky Sall dafa neex. non Soleil Levant yi nit dafa nekk. mais Soleil Levant yi nit dafa nekk. ay comédien lañ. waaw comédien lan la comédien lu nit. mais nit la mais ku nekk ak rôle am Macky Sall. Maître El Hadji Diouf du comédien. romb na loolu. Maître El Hadji Diouf maître avocat. dafa gën a neex ñoom saa neex.